dal leen ak jàmm ba tey fii ci Mawahibou 221 kii di président Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu di tontu ki nga xamante ni mooy premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ginnaaw mitin bi nga xamante ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar amaloon noon ko niki gaaw bi ñu génn fële ca Pikine moom Ousmane Sonko nag dafa demoon dem ba ca Parcelles Assainies boobu nga xamante ni fa la kii di Amadou Ba dëkk moom ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko doon seeti ki nga xamante ni militant am la waaye nekk itam ab maire foofee ca Parcelles Assainies di Jamil Sané ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko jaare na foofee dal di tontu kii di Amadou Ba di wax ni kat moom Ousmane Sonko dégg naa benn waay boo xamante ni kat homme politique la fii ci Parcelles Assainies mu am benn wax boo xamante ni kat jëmale na ko ci man wax jooju nag dafa mel ni kii di Amadou Ba moo ko moom Ousmane Sonko kat ni ma bëgg leen a xamal benn mbir ci waa joojee moom Ousmane Sonko di xam le ni kat moom Amadou Ba mi xam naa ko bu baax a baax mu nekk nit koo xamante ni kat ab tapet la moom Ousmane Sonko ba tey di xam le ni kat moom dégg na kii di Amadou Ba mi wax naa force restera à la loi moom Ousmane Sonko muy xam le ni kat bu fekkoon rek force restera à la loi moom Amadou Ba dina ñëw di xamal sénégalais yi wala moom Amadou Ba war naa ñëw xamal sénégalais yi milliards yi nga xamante ni moom la yor fan la ko jëlee Ousmane Sonko di xam le ni ba tey ci réewum Sénégal ay nit rek yoo xamante ni kat waruñoo wax ñoom la ñuy dégg toujours ñuy wax moom Ousmane Sonko wax na bu baax ci mobilisation bi nga xamante ni ñii di waa Benno Bokk Yaakaar amaloon nañ ko weekend bi ñu génn fële ca Pikine di xam le ni kat kii di Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal di waa Benno Bokk Yaakaar defun lenn lu dul fay ay nit rek ngir ñu ñëw feesal li nga xamante ni moom moo di mitin boobee waaye Ousmane Sonko di xam le ni kat loolee kat maanaam xam nax sa bopp rek la ndax moom Ousmane Sonko bi mu ñëwee parcelle kat ci lu yàggul rek nit ñi wër nañ ko fenn fu nekk ba mbedd yëpp fees te nekkul yoon boo xamante ni kat moom dal dina koy waajal waaye saa bu wootee sax nit ñi dinañ gis mbooloo mi te kenn du leen fay di leen jox ñaar dërëm muy xam leen kat waa Benno Bokk Yaakaar li nga xamante ni def nañ ko ci mitin bi ñu amaloon fële ci Pikine ci weekend bi ñu génn fay ay nit ngir ñu ñëw loolee nax sa bopp la jërë ngeen jëf